Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu ذلك جزاء الظالمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة هم الفائزون حسبك بارك الله فيك صدق الله العظيم. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. bokk jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme ngir gën ko mën a wéyal nag daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. kon mbokk ku ci am lépp looy yónnee mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. wali say bi ahdun yab ghi an nasunahu